أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki réew mi mbokki àddina bi ñi ngi nekkaat ak imam professeur Aboubacry Mbuub mbiri fi mu toll fuñ ci toll war nañ ci communiquer waxtaan ceeg ñu ko seqal xam ngeen ne daje bi suba la ak jàmm insha allahu taala démb defoon nañ vidéo di jaajëfal ñi nga xam ne nii yëpp yaatal nañu vidéo bi ba sénégalais yëpp jot ci waaye programme bi suba dafa am yenn modification yu ci am ca amal ga ca bërëb ba nga xam ne moom mooy institut islamique ak heure bi rawatina ñu bëgg sëñ Babacar Mbuub dikk ceeg noonu lan mooy yees ci mbiri sëñ Babacar. jërëjëf sëñ Makhtar ñoo ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp di leen dellu di massaw ku ne xam ne ni ñu ngi nekk en droite ligne ak le 22 war ci déposer proposition de loi bi nga xam ni askanu Sénégal bi yëpp la engagé te ñoo ngi ñuy xaar mu am nag ay information yoo xam ni dafa doon yu yees yu ñuy mën a communiquer ak askan bi ndax li ñuy def ñoom lañ koy defal kon fuñ ci toll yi tamit war nañu xam tolluwaay bi lan la donc li ci yees rek mooy ni suba ñoo ngi joxante rendez-vous incha allah institut islamique à partir de midi donc kilifa yi danañ ñëw kilifa diine yi danañ ñëw ñi ci mënta ñëw yi danañ yàble mbooleem mbootaay yi nga xam ne ñoo seq ànd sàmm jikko yëpp yi tamit danañ ñëw teewe ko incha allah rabbi 46 départements yi Sénégal yi tamit seen i ndaw danañ ñëw teewe ko ak bokk yi nga xam ni tamit boobu léegi ñoo ngi ànd ak ñoom liggéey bi te mu am fu mu leen toll lii teelee ni tamit danañ ñëw ànd ko ak su ko defee nag liggéey bi yëpp it li ci ëpp foofu lañ koy defee ndax changement bi ci am mooy ni au lieu ñuy déplacé wu dem à l'Assemblée nationale donc député yi ñoom ñooy déplacé wu ñëw institut islamique donc ñoom ñooy ñëw institut islamique ñu remettre leen proposition de loi bi donc ñoom ñu yóbbu askanu Sénégal nag li ci am solo lu mat a jàpp foofu mooy ñun li ñu yitteel mooy proposition de loi bi nañ ko déposé na dugg assemblée nationale dugg ci circuit bi pour ñu voté ko mu doon ab loi lii moom mooy li ñëpp bëgg moom la sénégalais yi bëgg moom lañ doon dox itam fi ñu ci war a jaar yëpp jaar nañ ko fa ba agsi fii tey jii ñun nag ànd sàmm jikko yi ba mu sosoo ba tey dafa am lu ñu bindoo ak lu ñu taxawee loo xam ne lépp loo xam ne si dafay indi gàllankoor wala jafe-jafe loolu du suñu mbir ndax ay responsable yi fa nekk ay kilifa yi jox ñu seen i kàddu kon loolu waxtu wu ci nekk lu koy gën di taaral di ko rafetal ci foofu la ñuy war di taxaw kon li am solo te am ci solo rek mooy objectif bi ñu amoon dara soppeeku wu ci mooy la proposition de loi incha allah suba à 15h dana dugg à l' assemblée nationale loolu moom mooy li nga xam ne moom lañ doon wax booba léegi kon loolu ñoo ngi koy xam li ci dolleekuwaat rek mooy nit ñi midi moom na leen fa fekk incha allah à l' institut islamique mu fekk ñu fa ñu toog saafonte waxtaanante député yi ñëw ñu waxtaan ak ñoom jël proposition de loi bi jébbal leen ko ñoom ñu dem déposé ko indil ñu suñu kayit ñu téye ko su ko defee nag li ci des mooy ñu topp nag circuit bi nga xam ne moom lay am ak procédure bi incha allah rabbi fu mu ci mën a toll ñu wax ko ak askan wi kon daal lii moom mooy li nga xam ne moom moo ci yees di wax nag invité suñu mbokk presse bi ñu teel a ñëw ñu di fekk leen ko pour dara man bañ leen a romb raw ci jotaay yi nga xam ne dana fa am kilifa yi nga xam ne dana fa teew ak kàddu yi nga xam ne dana ko fay jokkalante diggante député yi kilifa yi ak askan yi nga xam ne danañ fa teew donc li daal Cheikh Makhtar mooy li ci fay li ci bees kon ñu jàppee ko noonu di sant nag ñëpp di leen ndokkeel di leen gërëm vraiment ci taxawaay bi combat bi gis nañ ni askan wi ñoo ko approprié combat bi gis nañ ni askan wi ñoo ko téye seen bopp mbir mi nag lii rek la amul leneen Sénégal gii suñu Sénégal la ñoo ko moom Sénégal gii moom amuñu lu ko ëpp ndax suñuy waajur ñoo fi nekkoon ñu dikk ñu bàyyee ñu fi ndono loo xam ne àdduna sépp fi nekk ñoom ñu ciy ñee ñoom ñu ciy xool waaye ñoom ñu ciy tagg ak ñu gërëm aussi Sénégal un pays de teranga ba ma dem ci àdduna bi wax kon nag mbaax boobu nga xam ne yàlla defal nañu ko ci mbaaxam moom yàlla loolu suñu responsabilité la ci ñu sàmm ko ñu saytu ko ñu taxawu ko tamit ba am ruur du ci am dara du jóge ci àll bi ñëw di ko botte ak di ko yàq loolu nag sénégalais yi conscient nañ ci actuellement
xam ni benn kilifa moo am ci réew mi mooy le peuple sénégalais boobu ci boppam nag bu ñu xisee conscient ci ni lépp lu ñu bëgg loola dañ ko war a am rek yëpp dafay daal di yomb te taxawaay bi ànd sàmm jikko yi taxawee wane na ko kon lii rek moom moo doon kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñoo ko déggandoo noonu li nga xam ne rek moom moo ci soppeeku mooy heure bi nga xam ne moom lañ jàppoon rawatina mbokk presse bi ñu waxoon leen ne buñ julee tisbaar léegi ñu fexe ba 12h na fa fekk ñëpp. leneen li ci soppeekuwaat tamit mooy dañu bëggoon buñ julee tisbaar ba noppi délégation bi àndandoo def convoi dem ba nga xam ne ñu nga ca buntu assemblée ñu jox ko député yi mais léegi coppeeku bi ci am mooy député yi ñu waroon a fekki ñoom ñooy mujj ñëw fekk si ànd sàmm jikko yi institut islamique ngir mu gën a yaatu ndax kilifa yi nga xam ne ñi ngi war a ñëw booba léegi ñi ngi wootee di laaj ci heure bi ak fi ñu war a ñëw ñu bëgg na biñ ñëwee ñu dalal leen ñu toog ñu waxtaan presse bi jël ko buñ julee tisbaar nag ba noppi incha allahu taala ñii ànd ak député yi ci ànd sàmm jikko yi dem jébbale ko waaye du nekkati mbooloo mi ñëwoon ñëpp ñoom ñooy demandoo comme ni ñu ko waxee woon loolu rek moo ci nekk lu soppeeku rawatina nag mbokk presse bi ñu dimbale ñu ba 12h mu fekk fa ñëpp incha allahu taala ñi nga xam ne tamit rawatina ñoo nekk ci ànd sàmm jikko yi ñoom it ñu bàyyi ko xel ku ñu 12h fekk la fa yow ba bokkee ci ànd sàmm jikko yi 10h li ci tegu war na la faa fekk bu defee mboolem ñi war a teewal ànd sàmm jikko yi nekk ci bopp kuréel yi ñu dimbale ñu teel a ñëw ba nga xam ne 12h bu jotee dana fekk ñëpp teew lu ci tegu rek ñu mën a tàmbali waxtaan ya incha allahu taala bu ñu julee tisbaar ba noppi nag ñu ñaanal ñi dem assemblée ñu dem fa ñu fas yéene topp mbir yi incha allah loolu moom mooy li nga xam ne moo ci yeesoon moo tax ñu ne nañ ko leeralaat ndax dañu waxoon rek ci vidéo bi weesu buñ julee tisbaar te gannaaw buñ julee tisbaar heure bi am na lu ci soppeekuwaat dem gi tamit am na lu ci soppeekuwaat dèjà am na rek presse bu mu woo ci ngoon ay këru tasukaayu xibaar yu mag di ma wax ne suba danañu xaar assemblée 15h kon baax na ñooñu ñu informé waat leen balaa ñoo dem assemblée mais ñoom ñu ñëw fekk suñu institut islamique midi incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi jërëjëf sëriñ Babacar Mbow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.